عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره الأمين لكلكلي وجسدي عبدت diggante kon loolu mën nañ ni loolu mooy ñambaas yi nga xam ne war nañ ko eggale mu aju ci xareb Uhud diggante xareb Uhud nag ak la ñuy wax sulhul Hudaybiya te mooy muahadatul Hudaybiya mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee di umra ji te ñu gàllankoor ko ba defu ko diggante boobu yi bari na ay xew-xew yu fi am xew yooyu nag donte duñ jaar ci bu ci ne ñu indi taqantal ya ca nekk yu sew sewaan yi yëpp danañ indi la ca ëpp solo ba la ca ab jullit mën a jariñoo moom bu soobee yàlla des na ko leer xew-xew yi la ca ëpp solo ndax gannaaw bu xarab Uhud jeexe ak ngañaay loolu yi nga xam ne moom lañ gañe jullit yi léegi mboolem yéefar yéeg naafiq yéeg yahud yéeg ña doon wane ak cofeel te dëgg ci ñoom ak ña leen bañoon te ñemewuñ ko wane ñëpp dañu daal di fital ci ko ñene wan lañ nekk rek ci biir loolu jullit yi wet gu ñu dansé bàyyi ko leen ndax ginnaaw bu xare bi jàllee ñaari weer képp lañ ci rek Banu Asad jóg ngir dal si ci kaw Madina jóg ñuy wax Banu Asad waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xikmaam ak xereñam dafa mës a toog rek ñu tekk nii wàcc ci àdduna noonu jamono bu ne day lijjanti li muy doxe jamono bu ne mu ngi lijjanti ay mbir nii ba xam fu jaww ji toll nga xam ne lu ñu cocc rek daanaka am picc dinaa sax te du wax nañ ko lu dul sax wax yu gi jóge ci kaw lu dul wax yu gi jóge ci kaw sax dafa doonoon ko am xikma nii ci gëstu àdduna bi ni muy doxe de bu gàtt la am ñu xamal ko ni ko waa Banu Asad waaj nañu ngir dal si ci kaw Madina ngir dal si seen kaw Yonent bi bu ñu leerloo ba xam ne loolu lu wér la mu daal di jëkkanteeg ñoom yabal ku ñuy wax Abi Salama boole ko téeméeri nit ak juróom fukk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ñu bett leen bañ bettee giru Banu Asad googu ñu daal di tasaaroo dugg ci biir xur yi ñenn ñi làqutu ci doj yi ba loolu foofu rek la mujj maanaam mujj na ab xeex mujj fa am tey mujj fa am na giir goo xam ni Abdal lañ koy wax ak Qarra ñoom itam dañoo ñëw wane ni dañoo jébbalu ci weeru safar ci atum ñeenteel mi ci gàddaay bu ñu weneen dañoo jébbalu daal di wax Yonent bi ni ko boo nu mënoon a yabalal ñu nu jàngal diine jàngal nu alquran Yonent bi yabalal leen fukki nit ñu ànd ak ñoom bëgg a àgg ci seen dëkk ngir jàngal leen waaye biñ demee ba ci yoon wi ci béréb bu ñuy wax Ar-Rajji ñu daal di woo giru Bani Husayn gir gu bokk ci Bani Husayn ñu leen wax Banu Lihyaan ñu daal di leen di wër daal di leen di rey juróom-ñett nit ña ñaari nit ña ci des ñu jàpp leen yóbbu Makka jaay leen fa ñeen fa jaay mooy ku ñuy wax Xubayb ak Zayd ibnu Dasna wax nañ ne Zayd ibnu Dasna moomu dañ ko rey ca saase moom ka ca des mooy Xubayb ñu téye ko di ko enquête ba gis ni bokk na ci ñu rayoon seeni mbokk ca Uhud ca xareb Badar ñu ne kon dañ koy fayi ko ba dañ ko génnee ba ca xaram ba ca xel ba ñu yeew ko fenn dañ koy bëgg a rey bokk na ci fi saxaaba yi tegoon Yonent bi ak ci ak cofeel ñu demee ba di ko bëgg a rey Abu Sufyaan ni ko ndax bëggoon nga fii nga toog nii tey Muhammad toog fi te yow nga nekk sa kër am jàmm kooku ni ko wallaahi déedéet bëgguma nekk sama kër di am jàmm Yonent bi nekk këram ak dëkk di ko dem dara lu ko naqar di ko dal waxuma la nag muy nekk fii mu nekk loolu muy wane cofeel gi ñu amoon ci moom ak fu ñu ko tegoon ñoom saxaaba léegi noonu lañ ko yeewee daal di koy rey bu loolu jàllee ba tey Abdullah ibnu Unays ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dégg ñu ne ko Xaalid ibnu Sufyaan ñu ngi dajale mbooloo ngir xare si ak moom Yonent bi yabal Abdullah ibnu Unays ba mu demee indil ko bopp ba indil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bopp ba am na ku ñuy wax Abu Baraa
Amir ibnu Malik moom itam dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina ni ko dañoo bëggoon nga yabalal nu mbooloo mu ñëw Najd ngir woo leen ci sa diine ji te yaakaar naa boo fa yeblee di danañu la topp yonente bi ni ko ñoom di waa Najd de dama leen di ñëwut mu wax ko ni ko boo ma booleeg ñoom man maa leen di aar fas naa yéen dara du leen dal yonente bi boole ko ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci tànneefi saxaaba yi ak ñi ci dàq jàng alquran bañ demee ba àgg ca fa ñuy wax biirul mauna fa lañ toog yabal Haram ibnu Milhaan jox ko leetaru yonente bi mu jëm ci Amir ibnu Tufayl mi doonoon kilifa waa Najd googu waaye ba mu demee nanguwut a xool bataaxel ba dafa digal nit mu doxe ko ginnaaw jëm ko paaka daal di woo giru Zakwaan ak Asiya ak Raam ñu daal di peeg saxaaba yonent boobu saxaaba yooyu daal di leen di rey ñoom ñëpp ba mu des Kaab ibnu Zayd ibnu Najjar nga xam ne dañoo rey juróom-ñaar fukk yëpp ba mu des kan day doon naqar mu metti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu wax Amr ibnu Umayya ak Munsir ibnu Uqba jaaroon foofu ànd ak meneen mbooloo biñ seeni tan yi ñuy biiw fi xare bi xew ñu wàcc fa bañ fa wàccee gis ni ay jullit lañ doon xeexal lañ fi rey ñu wàcc ñu ñaar di xeex bañu rey Munsir moomu jàpp Amr ibn Umayya waaye bañ ko yóbboo mu xamle laaj ko fu mu bokk mu ni moom ci giru Mudar la bokk loolu moo waral ñu comme ñoom ci gir googu la bokk duñ ko jaamuloo daal di koy wat bàyyee ko mu dem ñu ko bàyyee mu dem mu ñibbi dem buñ demee ba ci yoon wi ba àgg fu ñuy wax alxarxara mu wàcc ci ron ak garab ba mu fa wàccee am ñaari gaay yu bokk ci benn kilaab yu fa wàcc toog fa ak moom ba ñu nelawee mu jóg daal di leen di rey daal di wax ni ginnaaw ñoom ñoo rey suñu mbokk yi fayul naa sama morom sama mbokk ji ñu rey waaye ndekete ñooñu amoon nañ kóllëre guñ seqal yonente bi ci ñàkk ab xeex bañ a dox seen diggante kóllëre gu doxoon seen diggante yonente bi sanson bi mu leen reyee ba ñëw bokk yonente bi sanson yonente bi fa loolu dañ dënte la daal ne waaye nag ginnaaw rey nga leen kon damay joxe seen diya ji mu war a joxe it kon day wax jullit yëpp ñu jàppale ko ci pour ñu fay diye léegi war naa demit ci yahudi Bani Nadir ñu ngi woon ci biir Madina te lañ siñeente woon mooy ku ci am ku ñu rey bañ war ko jox diye na ko ñëpp jàppale comme noonu nga xamante ne noonu lañ defe woon tomb yi ci buntu ñëw gi bi yent bi doo ñëw Madina muy def leen war ñu dimbale ko ci diye comme nañ ko waxante woon yent waaye nekkate lii muy sàkk mu diye jooju moo nar a sabab xareb Bani Nadir ndax yent bi ba mu fa demee waxtaan ak ñoom ci loolu ci diye ji ñu ne ko waaw daañu ko mën ngaa xaar fii ñu dem waxtaan ngir jàppale la ci diye ji waaye dañoo baaxoo wor bañ génnee ba toog di waxtaan seytaane tabal ci seen xel ni leen daal na ngeen ko coup d'état fii bala mu koy jële léegi ñu daal di waxtaan waaw ana kuy jël aw doj réeréer yéeg ci kaw garab bu ñu demee ba mu toog ba njëkk ba ñu waxtaan ngir lijjanti diye ji mu dóor ko ci bopp bi toj ñu jeex léegi am na ku rafet am xel ci ñoom ka ci gën a ñaawam xel muy Amr ibn Jahash ni man maa koy def ka nga xam ne moo ca gën a rafetam xel ci ñoom ñu di ko wax Salaan ibn Muskam ñu leen bu leen ko def bu lii ngeen di fexe nii bu ngeen ko fexee bay jàpp dana sotti dees na ko xamal te bu boobaa kóllëre gi doxoon seen diggante ak moom firi ngeen ko man de am na maa yéen ci li ngeen di wax waaye ñu dëgër bopp rek daal di rek léegi loolu war naa man rek war nañ ko mën a rey fii wala mu koy jóge waaye Jibril daal di wàcc di wax yàlla di ni cëpp xamal ko pexe yi yahudi yi fexe yonente bi dafa jékki-jékki ni ñokket rek jëm Madina bi mu ne ñokket bàyyi fa saxaaba yi mu àndaloon fekk ñu àndoon ak Abubakar ak Omar ak Ali yu ñoom dañoo dem dabi ko ni ko bëggee dem yëgaloon nañ ci dara mu xamal leen pexe yi nga xam ne moom la yahudi yi fexe te Jibril la ko wax léegi ba mu àggee Madina toog la daal di yónnee ci ñoom ndaw ni leen dëkk bi nañu ko génn nam gën a gaaw mënatuma fa nekk ñoom yahudi yi bi ñu amul pexe muy yahudi Bani Nadir di waaj ngir génn Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ne mooy kilifa naafiq yi di ko waxtaan ñoom ñu leen bu leen génn seen dëkk bi toog leen aaro ci biir seen biir sang yi man ànd na ma ak ñaari junni nit
te buñ leen génnee dinaa génn ànd ak yéen te ku xeex ak yéen dinaa leen jàppale léegi bi mu leen waxee loolu nag seen kilifa seen xel dal loolu alxuraan di junj di wax ni la in uxrijtum la naxrujanna maakum wala nutiicu fiikum ahadan abadan wa in qutiltum la nansurannakum léegi nag seen kilifa ga ñuy wax Xay ibnu Axtab daal di dëgër loo waxee naafeq boobu muy Abdullah ibnu Ubay daal di yónnee ci yonente bi ni ko ñun duñ génn suñuy kër seetal lu la neexal nga def waaye fii la ñuy toog bi ndaw li agsee ba wax loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu kabar ca kaw ne allahu akbar saxaaba yëpp kabar yonente bi daal di ñëw kenn jóg wàcc daal di fab Abdullahi ibnu Ummi Maktum bàyyi ko Madina jox Ali ibnu Abi Talib drapeau daal di jóg ne acca bismillah Bani Nadir kon ñu nga jëm ca Bani Nadir ngir xare jàll ba mu demee ba àgg mu wër leen ndomba wër leen kap ba mën kenn du dugg kenn du génn ñoom itam ba taxe amul ñu dugg ci seen biir sanga yooyu daal di tàmbali jël seen i fett di sànni ñii di sànni ay xeex di sànni ay doj la leen gënoon a dimbali ci xeex boobu nag mooy tooli tàndarma yi ñoroon waaye yonent bi dafa digle ni nañ dagg tool yi lakk ko ba tool yi dañ ko dagg lakk ko ci dagg boobu ci la alquran wàcc di wax ni maa xata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha fa bi idnillah wan leen ni leen ndigalul yàlla ngeen ko defee waaye du ak yàq ñu dagg tàndarma yi lakk ko Bani Xurayza daru leen Abdullah ibnu Ubay wor leen ñañ jàppanteeloon ci Ghatfaan wor leen kenn ñëw loolu la alquran di wax ne kamasali shaytaani iz qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un minka dafa mel ni dafa melal Abdullah ibnu Ubay mi leen puus ci loolu mi leen ni seytaane weddi loo nit te bu nit ko weddee ba noppi ba la ko ci war a fekk day arrière ni ko man sama yoon nekkul mu ni Abdullah ibnu Ubay noonu seytaane doxee ak nit ki noonu la doxee ak yahooti Bani Nadir wante bi leen wëree encercler leen lu mat juróom benn fan la fa am yàlla tàbbal tiitaange ci seen xol ñu daal di yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko mën nañoo génn Madina leen waaye yonent bi sartal leen ni leen nag ngeen génn ak lu seeni gileem attan ci ab sëf yéen ci seen jëmmi bopp daal man ngeen a mucc ak lu seeni gileem attan ci ab sëf waaye nag ay ngànnaay bokk ci noonu lañ ko defee ñu génn ñoom seen jëmmi bopp yanu ba datti tàndarma sax dañ ko doon yanu léegi sëf ba diis dal di génn dem bàyyi fa ngànnaay ñenn ñi dem Xaybar li ci des dem Sham loolu mi ngi nekkoon ci weeru Rabiul Awwal ci atum ñeent ci gàddaay gi tolloog weeru août ci 625 daanaka ci xare boobu ci la yàlla wàccee saaru Xashri ba mu jeex léegi mu des Badar as-Saaniya léegi Badar xam ngeen ni ci mujjantelu xareb Uhud Abu Sufyaan dina waxoon ni leen kon suñu rendez-vous maag yéen mooy Badar déwén yonente bi ni benn waaye nee leen ko waaw Badar mooy fa ñuy daje déwén léegi ci weeru Sha'ban ci atum ñeent ci gàddaay gi tolloog janvier di 626 yonente bi sansa bi génn ngir dig boobu mu digee woon ci xare Badar ci Badaraat ñu war a daje Badar mu ànd ak junni nit ak juróomi téeméer dem ba Badar mu di fa xaar yéefar yi Abu Sufyaan génn ànd ak lu mat ñaari junni moom itam waaye dafa mel ni bi muy génn ak tayel la génnaale bi mu ñëwee ba tollu Mar Zahraan xalaat na lool daal mu jóg xare ak coono yi ci nekk yi ci aju ak mu yëg daal tayel ci yaramam ak ci tàngee xol dem demee ba Mar Zahraan mu wax ñoom ànd ni leen at mi atum bekkoor te yéen at mi baax ci yéen mooy atum naataange nga xam ne danañ naan di for ci ñax mi di wëgg ci dégg ba ñuy àgg fañ dem kon nag atum bekkoor léegi li baax daal mooy ñu bañ a dugg ci mbiri xare yi daal di man maa ngi dëpp it ñu ànd ci ak moom kenn gàllankoor xalaat boobu ndax dafa mel ni ñoom itam tayal googu mu yëg ak ci tàngee xol jooju mu yëg yëgoon nañ ko ñoom ñëpp nan la ñu dëppee jullit yi ñoom toog nañ ba daj juróom-ñetti fan di xaar noonu yi ba jaay la ñu yoroon ci wàllu commerce lépp bénéfice yu am solo waaye gisuñu dara Badar bi ñu may tuddee Badr al Maw'id am ñu koy tuddee Badr as-Saaniya
am ñu koy tudde badr al axira am ñu koy tudde badr al suxra xaswatu dawmatil jandal moom tam ci xew yooyu la bokk. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee foofu ci badar dellu madina juróom benn weer la ci teg xibaar yi andil ko ni am na ay giir yu bokk yu nekk ci peggu dawmatul jandal te dawmatul jandal mi ngi nekk ci booru Saam ña nga fa di gàllankoor nit ñi di nangu seeni alal di giir seeni alal di leen rey te it ña ngay dajale mbooloo ngir xeex si ak waa ngir songu si madina yonente bi daal di bàyyi ci madina ku ñuy wax Siba ibnu Hurfata daal di génn ànd ak junni nit di dox ci guddi gi di nëbbu ci bëccëg gi ba bett noonu yooyu ba mu leen bettee ñu daal di daw tasaaroo ci biir àll bi mu sax fa ay fan yabal ay mbooloo nit ñi wër gisuñ kenn mu dëppaat loolu mooy xaswatu dawmatul jandal. xaswatul ahzab ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee mu mel ni jàmm daal nañu daj kapp ci jasiratul arab ginnaaw xare yooyu yëpp nga xam ne daanaka mat na at. waaye nag yahud yi nga xam ne dañoo mos toroxtaane ci seen diggante ak yonente bi ngir te lépp seen i war a ko waral ñu ngi doon xool rek résultat bi am diggante yonente bi ak yéefar yi di séntu loolu di yéefar yi faagaagalal leen ko waaye bi ñu xoolee gis ni nga ñaay li ci côté yonente bi la ëppee ñu jóg nag ni kon nañ sàkk pexe sàkk pexe mooy ñaar fukki kilifa yahud dañoo jóg ñu ngi bokk ci Banu Nadir dem Màkk ci waa Quraysh di leen soññi ci xeex ak yonente bi ni leen nit bu ngeen jógee ñun danañ leen jàppale waa Quraysh wuyu leen ndax bi li tax ñu doon wuyu it mooy ginnaaw rendiw ba ñu joxante woon ak yonente bi ci xare Badr bu ñaareel googu dikkuñ léegi ku jëkkaate ñëw woo leen ci lu gën a ñu rek wujji ko bokk na ci liy defar seen def ñu ànd ak ñu dëppoo ak ñoom ci wax jooju délégation yahud yi daal di dem ci géeju Xatfaan woo leen wax leen li ñu wax waa Quraysh ñu ne wuyu leen ñu jóge fa dem wër ci giiri arab yi nekk foofu yëpp ñu bari wuyu leen noonu lañ réussir ci dajale ay kuréel yu bare bari pour ñu xeex si ak yonent bi ak jullit yi léegi bu gàtt rek kuréel soldat yooyu daal di génn waa Quraysh ak Kinaana bàyyi ko ci wetu ndijoor ak ñi leen di jàppale ci waa Tihaama dajale lu mat ñeenti junni nit Abu Sufyaan jiite leen Banu Salim ñëw fekk si leen jóge Maral Zahraan wàllu penku gi giiri Xatfaan bàyyi ko fi Banu Fasaara Uyayna ibnu Hisn moo leen jiite Banu Murra Xaaris ibnu Awf moo leen jiite Banu Asja Mus'ir ibnu Ruxayla moo leen jiite ñëpp nag ñu jëm si Madina joxante fa rendez-vous pour dal si ci kawam ak doole wax ni mat na fukki junni nit bañ dajaloo ba bàyyi bi yonente bi déggee seen wàccaay woowu mu dal di gaaw dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom diisoo ñoom ñu leen lu ciy pexe bi mu diisoo ci biir diisoo bi la ku ñuy wax Salman al Farisi joxe ab xalaat ni ko yow yonente bi yàlla bi nu ndey ci suufu Faris daanañ def bu ñu wëree ndomba bu ñu encerclé dañu daan def ngaare dañ daan def xandaq bu fekkee xas nañ wër ñu ba pexe amatul dañuy fexe ba gas mel ni ngaare bu mag dugg ci biir ba kenn du mën a agsi ba noppi nag toog ci biir di ko aar ba kenn du ko mën a tëb waaye bi mu joxee xalaat boobu mu doon xalaat bu xereñ boo xam ne arab yi sax loolu bokkutoon ci seen plan de guerre yonente bi d'accordal ko daal di joxe ndigal léegi ndax Madina bi ñu ko xoolee wet yëpp ay tooli tendement ko wër ak i doj ba kenn mënu ko jaare fenn fu dul ci benn buntu muy buntu càmmoñ boobu ñu mën a jaar nag lañ xool ni kon nañ fi gas ngaare bi ndax foofu rek lañ mën a jaar pour jàll si léegi yonente bi ñeent fukki nit yu ne mu jox leen ñeent fukki xasab ñu war ko ngaare moom ci jëmi bopp mu ànd ak ñoom ci gas boobu ngir soññi leen léegi jullit yi continuer ci ngaare loolu di ko gas ba mu egg jëkk yéefar yi di agsi
yonte bi génn ànd ak ñetti junni nit bu ñëwee wéeru ci doju Sila daal ci sañaw def ngaare li mu dox seen diggante ak yéefar yi shi'ar bi nga xam ne moom lañ doon moo doonoon seen mandarga ñi di ko waxee ñoom jullit yi mooy xaamim laa yunsaroon xaamim laa yunsaroon lañ doon wax yéefar yi bi ñëwee nag ba bëgg a song Madina gis ngaare lu yaatu lu dox seen diggante ak moom ñu ni kon te loolu moom xamuñ ko woon xam ne nii lii meneen pexe la moo xam feneen la bàyyi ko waaye du taxam arab wax arab yi xamuñu woon loolu ci seen plan de guerre ñu ni kon li ci des mooy nañ leen wër nañ leen encercler taxaw fi rek dara du dugg dara du génn waaye loolu it mënta yàgg ndax waajaluñ ko woon léegi ñu taxaw fa jël bu yàgg jullit yi it pexe mañ ca def mooy dañu taxaw ci wetu ngaara li yor seeni fet fexe ba duñ ko jege ndax bu ñu bàyyi ñu jege ko mën ñoo sàkk pexe muy mën nañu wut lu mel ni suuf fexe ba wuti ab pont bu ñu mën a jàll waaye loolu duñ leen ci bàyyi ay fet lañ yor ku jege ngaara li ñu fet la mooy tax duñ mën a agsi ci ñoom li ci jot de ko si ñëw daal ku ñuy wax Amr ibnu Wudd Amr ibnu Abdi Wudd lañ koy wax Amr ibnu Abdi Wudd ku naqari woon dara la mook Akrama ibnu Abi Jahlin ak Baydaar ibnu Xattaab daal ñoo fexe ba jaar ci fu xat ci ngaara bi daal di tëb fexe ba agsi bañ agsi daal di woote léewtoo Ali ibnu Abi Talib jóg jaakaarloo ak Amr ibnu Abdi Wudd moomu waaye dir bu gàtt lañ am mu reye ko suñ ko reyee ña ci des tiitaange dugg seen xol ba dañoo gaaw daw ba Akrama ibnu Abi Jahl moom dafa sànni xeej ba ñu yoroon daw delluwaat fa nekkoon yéefar yi noonu la ñu wëree noonu la ñu defee wër googu ñu waroon xandaq bi muy ngaare loolu toog nañ fa lu mat weer mbaa lu jege weer waaye la lijjanti mbir ma bàyyi ko ci yàlla ndax benn waay bu bokk si biir Xatfaan ñu di ko wax Nuaym ibnu Mas'ud moo ñëw ci yonent bi jébbalu bi mu ñëwee ne ko man de damaa jébbalu te sama waa kër xamaguñ ni jébbalu naa damaa bëgg nag nga xool lu la neex nga digal ma ko yonent bi ni ko yow kenn nit nga waaye nag seetal loo mën nga def ko ndax xare ay pexe rek la mu daal di gaaw dem ci giiru Bani Xurayza fekk Bani Xurayza ay yahood lañ ñu nekk ci biir Madina li yonent bi si ñënt ko nag ñoom mooy ku koy xeex moom buñ farle ko waaye ñoom itam ku jóg pour xeex leen moom yonent bi moo leen di aaraal waaye ñooña seen mbokk yee ñëw nañ waar leen bañ ànd ak ñoom firi colère gi ñu seqoon ak yonent bi waajal ab xeex ngir ànd ak yéefar yi ba def ay point yu kii yuñ feeñal yoo xamante day feeñal daal àndatuñu ak yonent bi ba yonent bi yebal fa nit mais dafa dégg ñun dañoo firi colère ne ko da ngay dem gëstul ma ba xam bu fekkee ni firiwuñ ko nga xam ñi ngi ànd ak ñun ca la ñu nekkoon ba léegi boo ñëwee mën nga ko wax ca kaw ñëpp déggandoo boo fekkee nag dañoo firi colère gi fexeel ba bu ko wax nit ñi di ko dégg waaye da ngay def jox ay signes yoo xam ne dinaa ci xamee ni léegi dañoo firi colère kooku ba mu demee wax ak ñoom dégg ca ni ñii ànduñu ak ñoom firi nañ colère gi doxoon seen diggante yonent bi bu ñëwee dañuy yonent bi Abdulun wa Qarra fekk ñooñu mooy ñaari giir yi nga xam ne dañoo ñëwoon waneen dañoo jëblu fekk ay war lañ lal yonent bi xamee ca ni kon yaxoot yi war nañ muy yaxoot yi Bani Xurayza war nañ ko mu doon jafe-jafe loolu ci jullit yi ndax bu fekkee ni léegi yéefar yi dañoo dajale fukki junni nit ñëw nekk ci buntu Madina ñoom ñu jàmmaarloo ak ñoom te am na ay yaxoot yu nekk ci seen ginnaaw mu yaxooti Bani Xurayza bu yàlla dogaloon ñu ànd ak yéefar yi ba doxee leen ginnaaw rek loolu ba boobaa kon dara du ko jar ci àdduna waaye nag yàlla ci ab lijjanteem mu yebal waa jooju mu ñëw jébbalu si bu ñëwee jébbalu ci yonent bi daal di ne yonent bi sama waa kër xamuñ ni jébbalu naa moo tax ma bëgg nga digal ma loo may digal yonent bi ko yow kenn nit nga waaye nag seetal loo mën nga def ko ndax xare moom ay pexe rek la mu daal di gaaw ci ay pexeem dem ci yaxooti Bani Xurayza yooyu ci biir Madina ñu leen yéen de xam ngeen cofeel gi dox sama diggante yéen ak mbokk yi dox sama diggante yéen ñu ne ko waaw mun leen dafa am lu ma leen bëgg a xamal ñu ne ko waaw mun leen ñee ngeen àndal farfarloog bu ñoom di firi colère gi doxoon seen diggante ak Muhammad ñoom dëkkuñ ci dëkk bi bu yàlla dogalee ñu gañe Muhammad dañuy dellu fañ dëkk bu yàlla dogalee Muhammad gañe leen dañuy dellu fañ dëkk ñun ñii nag ci dëkk bi ngeen dëkk mënu leen fee bàyyi ko
bu ngeen waxee ba ànd ak ñee far Muhammad gañe leen da ngeen am jafe-jafe ndax dootu leen mënante nekk moom ci dëkk bi te xamu leen fu ngeen di jëm bàyyi leen xel loolu ñu ne ko ana loolu kon li ci tax ñu ko wax dëgg ana luy taxe muy leen da ngeen leen di laaj ay garantie da ngeen leen di wax ni leen bala ñoo ànd ak yéen di xeex Muhammad da ngeen ñuy jox ay garantie yu ñu tey yahudi ni ko wax nga dëgg de kon noonu la ñu def mu daal di fay rocci ko dem ci waa Quraysh ni leen xam ngeen cofeel gi ma am ci yéen ak lu ma saq ak yéen ñu ne ko waaw mu ni leen yahooti Bani Qurayza réccu nañu ànd gi ñu ànd ak yéen ak firi gi ñu firi seen digg kóllëre gi ñu amoon ak Muhammad léegi pexe mañ lal mooy nee nañu bala ñoo ànd ak yéen xeex danañu leen laaj ay garantie te garantie yi ñu leen taaj na ngeen xam ne bu ñu leen ko laajee dañu koy jox Muhammad fexe leen boobu bu ñu leen ko laajee bu leen ko jox ñu daal ni ko wax bi mu waxee loolu ñu dem ba taxawaay bi yàgg ci ñoom ñu yónnee ñoom yéefar yi ci yéexuti Bani Qurayza ngir bëggoon rek bu ñu bàyyi ko fee ci seen gannaaw ñoom ñu jógee leen ci kanam rek boobu waa dañ leen mën a tañ ci faagagal leen mu jax ñu yónnee ci yéexuti Bani Qurayza ñu leen nag taxawaay bi yàgg na te fii du bérébu taxawaay li ñu yoroon ci yóbbal jeex na daanaka suñu jur amatuñ duñ dund sàkk leen pexe jug leen ñu dalandoo ci kaw Muhammad mu jeex yéexuti Bani Qurayza ñu leen tey nag guddi gaaw la te yéen gaaw xam ngeen ni ñun suñu kilifa ya jalgate woon gaaw jafe-jafe yi leen ci fekk xam ngeen ko ab yoxoon moom ñi mu wuta jalgatee te bisu gaaw di ci xeex mbaa bu ci def dara te it nag sax bu gaaw bu jàllee it ñun bi ñu ànd ak yéen ci xeex te dañu noo jox ay garante ay tay bu ñu yónnee delloo leen kàddu yooyu ñu ne daal di laay nu xay mu wax dëgg ñu leen nu xay mu kon wallaahi wax na leen dëgg ñu dugal nañ ay wax daal di yëf yi daal di ak tasaaroo am ci seen diggante ñoom ñaari yëfar yooyu bi tasaaroo boobu amee it nga xam ne xol yi àndatuñ guddi googu yàlla yebal ngelaw lu sedd lu bëree bëri loo xam dafa ñëw mabbu xëy na yañ defoon daaneel tasaare lu bëri ci bagage ci guddi googu la yàlla la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni benn waaye ñu ko demal xoolal ma ci luñ nekk rek lépp nag yonente bi mi ngi ñaan jullit yi di ñaan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan mooy allahumma munzil alkitaabi sari alxisaabi ihzim al ahzab allahumma hzinhum wazalzilhum yàlla yéen wàccee téere di ko gaaw ak réglé yal na nga dàq kuréel yi yàlla yal na nga leen dàq yal na nga leen rëng-rënge man yàlla daa wuyu ñaanam googu yabal fa ngelaw mu daaneel ñu bëri ci xayma ya mu yabal it ay malaayika yoo xam ne dafa tàbbal tiitaange ci seen i xol ñu jëfal ci guddi googu la yonent bi yónni Xusayfa ibnu Yamaan ne ko dama xoolal man ci liñ nekk waaye ba mu demee fekk ñu nekk ci waajtaay ngir jóge fi ndax ginnaaw nañ liñ bëggoon taxaw nañ fi ba sonn te liñ bëggoon dara mënu ci am daal dañu war a ñibbi yàlla fegal ko xeex boobu yi kon mu noonu la ko fegale xeex bi mu dellu Madina ci bésub àllarba di juróom-ñaari fan yu des ci weeru sil qaada nga xam ne daal ñaari fukki fan ak ñett ci weeru sil qaada tolloog bésu àllarba ci la xare boobu jaax yonente bi dellu Madina mu mel ni xare ahzab boobu ay pertement bëriwu ci ndax daanaka ab xeex amu ci waaye nag bokk na ci xare yi gën a am solo ci xare yi diine ji taxawal gannaaw xare Badar ndax kattan gu toll ni fukki junni soldaar yëfar yi nañ fexe ba dajale ko mënuñoo dajale waar lu ko ëpp te biñ dajale loolu te taxut dañ bëggoon a taxaw diine jii di door a sosu ñu bëggoon koo faagagal mënta faagagalu kon day mel ni seen i pexe da daan jeex moo tax yonent bi sam bañ fa jógee mu ne léegi nag ñun ñu leen ci xeex yi waaye dootu ñu xeex seeti ñun ñu jóge jël ay nganaay di leen wuti waaye dootu ñu wut seeti ndax li ñu naan def nañ te taxut ñu jàll waaye ci bés boobu mu delloo bés bi mu delloo Madina ba nekk nekk Ummu Salama di laal ndox Jibril fekk ko fa ne ko mbaa dangaa teg seen ngànnaay ne ko malaayka ñoom teguñ seen ngànnaay de sa borom li mu la digal mooy dalal di dem ci giiru Bani Xurayza ko ndax ñoo ci des ndax ay warkat lañ yonent bi daal di déclaré ni képp kuy déglu ndigal te di ko topp bu mu jullee takkusaan fu dul ca Bani Xurayza daal di fab ibnu Abdullahi ibnu Maktum moom la teg ci Madina
fab drapeau bi jox ko Ali ibn Abi Talib daal ñu ko demal ci Bani Qurayza jëti ji ma fa Ali ba mu demee ba jege leen dégg ñuy wax ju ñaaw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba dafa dëpp ni yonente bi dëppal yonente bi ne ko xanaa da ngaa dégg ñuy wax ju ñaaw mun ko waaye su ma demee dootuñu ko waxati ndax yàlla def na def tiitaange ci seen xol fekk Jibril nee na ko maa ngi dem jiitu ji la dugal tiitaange ci seen xol kon malaayika yi ñoom seen liggéey mooy tiitaange li ñu tàbbal ci xol yi yéefar yi yonente bi war a jàkkaar ba àgg ci benn teen bu bokk ci teeni Bani Qurayza ñu di ko wax Bi'ru Anna jullit yëpp daal di jóg topp ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkusaan bi mu leen fekkee ci yoon wi am ñu ne ñun de duñ ko jullee fudul ca Bani Qurayza ndax yonent bi ne woon na kuy déglu ndigal ko topp bul jullee takkusaan fudul ca Bani Qurayza ñu ci des it seen dégg may leen ni yonent bi loolu bi mu koy wax dafa bëgg ngeen bañ a yaxamte gaaw jóg dem waaye waxtu julli bu jotee dañu ko war a julli ñenn ñi jullee ci yoon wi ñenn ñi takkusaan ginnaaw gi lañ ko julli waaye yonent bi yedd ci kenn ci ñoom taxul mu yedd ci kenn ci ñoom ci ñaari dégg yooyu noonu la arma bi jógee mat ñetti junni nit ba àgg Bani Qurayza daal leen di encercler wër leen bi wër gi taree ba tar ba yàlla def tisaangi ci seen xol ñu yónnee ci yonent bi ñu ko yabalal ma Aba Lubaaba ñu diisoo ak moom ndax Abu Lubaaba boobu seen bu ànd la woon am na si lu mu jaxasoo nag ñoom daal ba ay alalam ak doomam sax ñu ngi woon ci seen biir région boobu yonent bi yabalal leen Abu Lubaaba ba mu ñëwee góor ñi ñëw jigéen ñaa xale yëpp di jooy ci kanamam mu am ci ñoom yërmaande moom Abu Lubaaba ñu ne ko aw loo gis ndax defe woon dañoo war a wàcce dugg ci biir ate Muhammad maanaam jox ko suñu bopp rek ba xam lu mu ci ate ñu leen waaw waaye bi ñu leen di wax waaw mi ngi fa loxo bi junj boole gi di leen wax leen waaw waaye bu ngeen duggee mu ren leen ne ray la leen def bi mu junjee loolu bi mu ko defee rek la toq ci xelam ne war na yàlla war na yonente ba mu fa jógee dafa daal dem Madina direct dem ci biir jàkk ji daal di yeewu boppam ci kenn jàkk ji daal ni Bani Qurayza dootuma fa demati mukk ndax ginnaaw fala suuf sama waree yàlla ak yonente bi dootuma fa taxawati te fii ma yeew sama bopp yi yonente bi képp moo ma fi jël bu ma yeewu ci boppam daal du ma fi jóge yonente bi bi mu yeexee ñibbi si ñu laaj ko mu laaj ci ni waaw moom yàgg na foofee mu demoon ñu wax ko lam def ndax dañ ko laaj ni ko ndax mën nañoo dugg ci wàcc ci ateb Muhammad mu leen waaw ba noppi junj leen ni leen waaye agray leen daal di junj jëm ci bëli ko woon leen waaye bu ñu ci wàcc agray leen yonent bi daal bu ñëwoon dama jéggaloo ko yàlla waaye ginnaaw dem na ba def lam def nag du ma ko yeewi te du yàlla moo ko tuub moo ko jégal bu ko yàlla jégalu daal du ma dem di ko yeewi waaye teewul lim leen di junj ak rey teewul ñoom yahuud yooyu dañoo mujj wàcc ci atab yonent ndax pexe amatu bi ñëwee ne ko ñoo ngi nii yonent bi digle ñu yeew leen kenn ku ne dañoo fab say loxo yeew ko ba mu dëgër yeew góor ñëpp jigéen ñu dajal leen ber leen feneen léegi girug Aws daal ñëw ci yonent bi ni ko yow kat la nga defaloon Banu Qaynuqa muy jégal nga leen ñu dem te ñooñu ñoo féete woon ak suñ mbokki Xasraj yi te ñun ñii la ñu féete kon dañoo bëgg nga jéggalal ñu leen comme na nga jéggale woon Banu Qaynuqa yonent bi ne leen ndax su àttee bi nekkee ci loxol kenn ci yéen dana leen neex ñu ne ko waaw mun leen teg naa ko ci loxol Saad ibn Muaz lu mu ci àtt rek ñu ne ko waaw loolu kay d'accord nañ ci yonent bi yónnee ci Saad ibn Muaz boobu ma nga Madina fekk dafa amoon ay gaañ yu mu gaañoon ci xarat Xandaq boobu ba tax ñëwut léegi ñu dem ñu war ko ci am mbaam andi ko ñooñu ñu ngi ko wër ñoom ñëpp naa ko na nga fexe ba def ci lu rafet ndax yonent bi bi muy lay bàyyee àtte bi lépp dafa bëgg nga rafetal si diggante ñoom mu ne cell tontu leen ba coow la bare ba bare mun leen xanaa Saad day jamonoom teew na mu waratee bañ a ragal aw yeddeel ci yàlla mbaa mu di ci bëgg aw tagg tontu loolu la leen tontu ñenn ñi la neex kon kii da leen di rey daal di dem Madina tàgg yahud yi ñu rey nañ leen biñ agsee ci yonent bi sansom mu ne yonent bi ni jóg leen gàttandu seen sang bi ñu wàccee Saad ku am yaram la woon te doon ko taaru nii te dal léegi ñu yaat na ko ñii kat yonent bi ci sab atte la leen wàcce ñoom loo ci atte rek mooy wéy Saad dañ leen sama atte mooy wéy ci ñoom ñu ne ko wax mu ne mooy wéy ci jullit yi ñu ne ko wax
mu ne mooy wéy ci ñu nekk ci wet gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekke warmaal gum ko warmaal nag moo tax mu ne wet gi waaye gëstoo fa sax yonente bi ko waaw ak ci man ak ci sama kaw mooy dox ci man mu ne li ma àtte ci ñoom mooy góor ñi ñu leen rey jàpp jigéen ñi gone yi séddale àll yonente bi lii mooy àtte bi yàlla àtte ci kon ñoom ñi dañu leen a dajale def ay ngaare ca marché Madina yi am na ñu ni juróom benn téeméer nit lañ jëm juróom-ñaar téeméer am na ñu juróom-ñett lañ jëm juróom-ñeenti téeméer waaye ñoom ñëpp dañu leen rey ba ñu leen di rey di def saa bu ñu jëlee mbooloo yóbbu rey leen léegi ñu wax seen kilifa bu waaw lu xew kilifa ga ni leen yéen du ngeen xel lu mukk ñun saa bu ñu leen jëlee yóbbu te kenn du dellusiwaat ma dañ leen di rey leen ko tey dañ leen di rey waaye noonu la ñu leen reyee ñoom ñëpp di yahudi bani Xaynuqa xare boobu mi ngi amoon ci weeru Sul Qiada ci atum juróom ci gàddaay ginnaaw xare boobu am na ay yónent yu bari yónent yu yónni mooy ba ci jëkk mooy sariyatu Muhammad ibn Maslama ñu ngi ko yebal ci weeru Muharram ci atum juróom benn ci gàddaay gi gaswatu Bani Lihyaan ñooy ñi reyoon fukki saxaaba yooyee ca Rajia dafa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jumaadul ula ci atum juróom benn ci gàddaay gi li jóg dem di xare jag ñoom waaye dañoo daw làqu ci biir doj ji ba jàppuñ ci kenn bu ñetteel bi mooy sariyatu Ukasha ibnu Muhsin moom itam yonent bi daf ko yebal ca Zil Qassa ba jees mooy sariyatu Muhammad ibnu Maslama ba tey beneen la moom itam Zil Qassa lañ ko yebal waaye dañ ko fa yebalee dañoo làqatu bañ jaar fa ñu rey leen ñoom ñëpp ba mu des Muhammad ibnu Maslama moom Muhammad moom képp moo ci rëcc ca saase yonent bi yebalaat Abi Ubayda ibnu Jarrah mu demaat Zil Qassa waaye ba mu demee ba àgg dañoo daw làqatu ci biir doj yi ba kenn jàpp leen mu yebal Zayd ibnu Haarisa mu dem fa ñuy wax Humum mu yebalaat ko ba tey fa ñuy wax Al-Is yebalaat na Zayd ba tey ci Waadi Qura waaye waa Waadi Qura dañoo dal ci seen kaw rey leen ñoom ñëpp ba mu des ñetti nit ñi Zayd ca la bokk waaye ñetti nit a ca mucc ginnaaw loolu xareb al Muraysiya ñu di ko tuddee gaswatu Banil Mustaliq ba tey xare boobu ñu ngi doon ci atum juróom ci gàddaay la ko sabab mooy Xaaris ibnu Abi Dirar ñu doon sang Banil Mustaliq doon wër ci waa këram ak ñim man dara ci moom ci arab yi bëgg ñu jàppale ko mu xeex ak yonent bi yonent bi mu déggee loolu daal di yebal ku ñuy wax Burayda ibnu Xasib ngir mu wér lu xibaar ba xam wér naan de waaye ginnaaw bu mu leerloo ba xam ne lu wér la daal di woo saxaaba yi daal di gaaw ànd ak mbooloo jug ngir xare daj ci seen kaw bala ñuy jóg am na mbooloo munaafiq yu ci àndoon yoo xam ne xare ya ko jiit sax doon dem waaye xare boobu yàlla dogal ñu àndaale si fekk Xaaris ibnu Dirar yabaloon na nit ngir di ko gëstuloo xibaari jullit yi fu ñu toll ñoom tam waaye jullit yi jàpp ko daal di koy rey bi mu ko reyee nag loolu indil Xaaris ak tiitaange ju rëy rëy ñi mu jotoon a dajale ci arab yi it loolu tiital leen bañ daal di tasaaroo bàyyi ko fa yonent bi àgg ca fa ñuy wax al Muraysiya ñu daal di waajal xeex bi jot nañoo sànnente ay fett ab diir yonent bi da joxe ndigalul ni na ngeen dal ci seen ko benn yoon ñu jóg dalandoo ci seen ko benn yoon noonu lañ leen dàq gañe leen jàpp ñenn ñi rey ñenn ñi benn jullit lañ fa rey ci xare boobu ci la xadisul ifk yaakaar naa siiw na soxna Aïcha radiyallahu anha moo ko daan nettali di wax ni yonente bi di daan def saa bu masaan jóg di dem ci ab xare dañuy tegoo bant ñun jigéen yàlla dogal bant bi dal ci sama kaw ma war a ànd ak moom dem ci xare boobu waaye ne bi mu demee ba xare bi jeex bi ñu wëlbati ko ba wàcc ci benn wàccuwaay yi ñu wàcc bala ñu àgg Madina nee na sama caq réer ma wàcc dem ma di ko wëri bi ma koy wër far guddee ci bi ma koy wër loolu moom moo tardeel ba ñoom ñu waaj ba jekk ba jël berkende bi ma daan nekk teg ko ci kaw gileem gi ba dàq dem nee na boobu it mbooloo koy jëlandoo di ko teg ci kaw gileem seenu maandu te mayu leen ñi ubbi ba xam maa ngi ci wala déet te it booba gone daal diisuma diisaay bopp su ma ci nekkee ak su ma ci nekkul danañ ci mën a xam dara
waaye noonu lañ def yàlla dogal bañ demee ba àgg yonent bi ñu ko gisut soxna Aysa toog na ngir jàpp ni rek du ñàkk nit danañ ko bàyyi xel jël si waat ko daal buñ ko gis jaaxle na fa lool ba jooy fa ba sonn gannaaw bi benn saxaaba bu baax waaye nag moom itam dafa mel daa bari woon ay nelaw daan des gannaaw daf ko seen ñëw daan ne kii de inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kii de nday jullit ji ummul mu'minin soxna Aysa ñoom daal kàddu googu moo ma yee nee na bi ma jógee it dafa dal di yeesal gileemam ma war ci waxut ak man waxuma ak moom bañ dem ba dara ci waaye bañ àggee naafeq yi occasion na ci loolu wax ci wax yu bare bare daal di koy tuumaal ñenn ñi daal loo ci mën a dégg kenn mucc ci sa morom loolu def tiitaange xol ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam ay waa këram dañoo def lu ñaaw wala déet soxna si nee na li ñuy wax yëguma ci dara gis naan daal yonente bi ba mu masa am tawat ni mu may koppal ak yërmande yi mu amoon ci man daal gis naa ne wàññi ko na ndax damaa tawat saa bu ñëwee day taxaw ci buntu bi rek ni kayfa tiikum naka ngeen daal di jàll ba fan yooyu nee na ma ñaan ko ne ko dama bëggoon a dem ca suñ kër nee na mu jox ma ndigal nee na ma dem nekk fa ab diir waaye nee na li ñuy wax ci dëkk bi lépp ñu tax mu yëg ko ba ànd ak bàjjanam ñuy dem muy doxi xaajat bi insaan booba ayeb kiiraay li wàcc nee na am lu ko faktal mu ne taa insa fulaan yàlla nga dugg tuskare bi ku ñuy wax Mustah soxna si nee na ma ne ko bàjjan li nga wax kooku bokkoon ci waa Badar nga di ko ŋañ nee na mu ne ma xanaa xamoo li mu lay tuumaal nee na ma ko lu doon nee na mu nettali ma ko nee na ma ne ko nit ñaa ngi may waxal lii ci dëkk bi nee na mu ne ma nit ñaa ngi la koy waxal waaye nag jëlul nga ci dàq xet yi ndax nit jigéen buy sëy ci béréb borom këram fonk ko fokk ak wujje dina dugal nit ñi ci lu ne mën nañ koo ko taxal waaye soxna Aysa ne loolu mënu ma ko dékku sama rankoñ yi fératul guddi fératul bëccëg may jooy guddi ak bëccëg wax wi gii wàccul leeral ci yonent sansom dara yonent bi du man lu dul di diisoo ak nit ñi ba xam lu ciy taxe ak lu ci xalaat diisoo ne ak Seydina Ali ni ko lu ciy taxe Seydina Ali ni ko jigéen ñi dul moom bari nañu yàlla tegule kenn jigéen bu toll nii loolu day mel ni dafa junj ni ko rek mën nga koo fase tewul ñeneen léegi mu laaj ñeneen am na keneen ku mu laaj kooku ne ko man de sa waa kër ñi xawma ci dara lu ñaaw xam naa daal moom gone la mën nay mooñ sax nag jur gi mbaa ginaar yi ñëw di lekk mooñ gi te du ko yëg waaye lu loolu de xawma ko ci nee na ci loolu lañ continuer ba benn bis yonent bi nee na xëy si kër Aboubacar dafa daan ñëwit ñëwee toog léegi nee na bi ma toogee sama yaay toog Aboubacar toog yonent bi ñëw yonent bi ne ma Aysa li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def nangu ko te jéggalu ndax yàlla ko bari njëgal nee na ma ne Aboubacar tontul ma yonent bi mu ne ma ooma lu ma la tontu nee na man sama yaay tontu ma yonent bi mu ne ma ooma lu ma la tontu nee na man ko man de su ma nee maa ko def dinaa tuumaal sama bopp lu ma deful te xam naa def ma ko su ma leen ne def ma ko yëpp tàbbi na ci seen xel ba ngeen jàpp ne maa ko def ba noppi bu ngeen ci jàpp dara kon ooma benn wéeruwaay bi may wéeru bu dul fa Yaquba wéeru woon muy fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasif muy wéeru ci yàlla daal la ma daal di tàmbaliwaat ak jooy ma ndeysaan waaye bi fi yonent bi dafa jóge ci jotaay bi wax yi gi wàcc te wax yooyu daan def buy wàcc bés bi lu mu sedd yonent bi day ñaq tooy ëpp situation bi day sotti ko ba nga xam ne wax yi daa ngi bëgg a wàcc mu ne tekk ñëpp ñu tekk bi wax yi di jeexee mu muñ daal di Aysa bégal ndax yàlla setal na la sama yaay dama jógal dem ci wetu yonent bi nee na ma ne déedéet su may sant kay yàlla laay sant ndax su ma setee mu ma setal aaya bi daal di wàcc muy inna allazina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsibuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ism léegi noonu la yonent bi jëlee mbooleem ñu ci feeñoon ci wax bi ñu dóor leen juróom-ñett fukki yar ba mu des Abdullahi ibn Ubay kooku daal xam naa feeñoon na ci te dóoruñ ko xaj na xikma tax mu bañ ko def kon foofu la xare boobu jeexee loolu ci xew-xew yi amoon ci xare Bani Mustalaq boobu ci la am léegi nag yonent bi yónneewaat gannaaw xaswatu Muraysiya wala xaswatu Bani Mustalaq jëkk sulhu Hudaybiya ci gàttal mooy sariyatu Abdurrahman ibn Awf yabal na ko ci këri
bani Kulayb ci dawmatul jandal yabal na Ali ibn Abi Talib ci bani Saad ibn Bakar yabal na Abu Bakar ci Wadi Xura yabal na Kurs ibn Jabir al-Fihri ila al-Huraniya ci ñuy wax al-Huraniya fekk ñooñu des na war mat na ab leeral ndax ñooñu ak giir lañ ko bokk ci Hakkal ak Urayna dañu ñëw wane dañoo jëblu am Madina ay fan biñ fi amee ay fan lu mel ni rab mu dikkal leen mu mel ni climat bi dafa dëppwut ak ñoom ñu wax yonte bi ne ko ñun ak jur lañ xam akub àll yonte bi ni leen dem leen ci bitib Madina di naan ca sawum gi leen ya di naan ca saw ma kon da ngeen wér boole leen di naan ca saw ma ak soow ma da ngeen wér bañ demee ñu war ko rey sàmm ba wut ay pont daaj ko ci bët yi daggte loxo yaay tàgg noonu ñu ko daggtee buñ ko waxee yonte bi sanson mu naqari ko lool mu yabal ay nit ñu dem gëstu leen bañ leen yabal na ñaar fukki saxaaba ni leen ñu ngeen dem toppi leen bañ leen toppee ba gis leen indi leen yonte bi nañ dagg seen tàgg seen loxo te fam ay pont daaj ko ci seen bët te sànni leen fee ba ñu dee nañ def sàmm ba rek noonu la doxee ñoom kon foofu la xare course mu Jaabir mu yem kon foofu la wax jooju jeexee ci fan yi ñu jëm kon dañuy waxtaane umratul Hudaybiya ak sulh ba ca am ak la ca aju kon di taxaw foofu di ñaanal mbokk jullit yëpp ak dégg ak jariñu yal na ñu yàlla defal ak dégg defal na ak jariñu defal ñu sax ci diine ci ni ko yàlla bëgge defal ñu it siira bi nga xamante ne moom la ñu jàng mu doon loolu jullit yi dañ ci jaare ba delluwaat ca la taxawaloon diine jëkk ci barke Cheikhul Khadim kon maa ngi nuyu jullit yëpp di leen sant di leen sargal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh إقدام بقلمي واجهني أجر الجميل في خدمة الماحي القمون فخدمي له تميل مبرأ من ألمي ملكت أحمد السنين كلي وخاد للفنون وثانني عن الأنين وجالبات شقمي